méridien président bi Kumba Gawlo Seck di tëgg méridien président Babacar Lo ci lay soog a jóge États-Unis ñëw ci la ko Mbaye fay woon xam may ma màggali bi yow xam nga ni man sama bos moo tax dama ragal aar ba léegi nii sama bos sama nawle artiste ñoo ma jaay dooma may ma ñëw yow naa naan dox feccikat ni man Sexal Nuuru laa may ma ñëw Guuxal Nuuru laa may ma ñëw may ma ko dama am benn question bu ndaw si Ndeye Gueye dama ko bëgg a laaj bi loolu xewee ba ñu xam ni déedéet doo laaj ko may ma daaneel bi may ma daaneel may ma daaneel naa ba pare may ma daaneel dama lay déglu dama ne man su ma commencé bala may noppi damay daaneel damaa bari wax may ma dama ne la bi programme bi amee man sama bos tax ñu génne ko yow xam nga yow Ndeye Gueye man xam naa artiste bi génne sa yëf comprendre nga waaw man bi programme bi amee programme bi mu amee man suñu bos man xam nga man li tax ñu génne sama bos man dafa tombeek joueurs yi jël seen bopp teg jox ma bopp Kumba Gawlo Seck di tëgg soirée biir méridien président ñuy def vente en chair yaa ngi koy fàttaliku Ndeye Gueye te Kumba Gawlo soloon ensemble cuir ba te woyoon woy ba soo kuulee yor wi war a baax na nga kuul bu coow li jollee na nga kuul yaa ngi dégg booba ñoom saa ñaan ñoom Siga Dieng bu Paris ñoom Ndeye Binta Cissé ñoom Amina Boyam xale milliardaires yi ak Valérie Chéri El Hadj Diouf xale yu riis yëpp wàcc biir méridien di toj Babacar Lo jóge États-Unis ñëw indi alal ja Mbaye Dieye Faye di ko way naan ko Babacar man maa yoroon micro central ba man mii Mbaye xale bu ndaw bi maa yoroon micro central ba taxaw di bàkk joueurs yi di bàkk nit ñi luñ fay wax comme DJ Boubs ni muy def di animé di wax booba maa doon wax léegi nag ñu ne Pape Mbaye le griot des VIP ona sen nga man géwél yi nekk Sénégal yëpp di tiitaru ñu leen di di bàkku nii ñu leen di wayaka di leen tagg ak ñu ne fi yore télé bi yore rajo bi ma nekkee Sénégal man Pape Mbaye géwél yu bari fu ma leen fekk fay leen Ndeye Gueye waxal ndeysaan Ndeye Gueye dama bëgg ngay dëggal fii la fekk wallaay dëgg la gis nga Mbaye jamono bi ma nekkee Sénégal géwél yu bari fu ma dem dañuy toog di ma seetaan dëgg la maa yàgg am xorom maa yàgg mën wax lu baax man la jéeg ji daan wër maa nekkoon doomu Aminta Sourang mu Alaaji Jili Mbay milliardaire ba dëgg la ak Ayda Ñongu la grande dame Ajaratu Ndeela Wadd Jeynaba Waar Nafisatu Jóob notaire multimilliardaire yi Marème Faye Sall jabaru président ba lay génn daf ma naan Mbaye Fone boobu premier ministre la ma jàkkaarloog moom ak Serigne Mbaye waxanteeg moom lu baax loolu nag la Sénégalais yi gis mu metti leen Gambien yi woo ma nag ma dem Gambi Nene Diallo tànjee woo ma may ma ñaari oto Nene Diallo ne ma demal jël ñëwaat fekkaat ma soirée Thione Seck di ma way ma ni ko wayal ma kii Nene Diallo Thione Seck foog ne ki ma koy booleel yorul xaalis parce que Nene dafa ñëw takkul or takkul dara jël loxo yi dugal ko ci poste bi ma ni Thione Seck wayal Nene Diallo Thione Seck di ko xeeb naan Nene Diallo rek Nene Diallo na yóot paquetu 50 € ki 100 € di ko ko jox ba mu yàgg jékki-jékki tekki ceenam rek jox ko Thione Seck di yuuxu naan ma ajaaraatu Pape Mbaye niital lu mu lëndëm yaa may niital kili di toog Pape Mbaye barke alxuraanu karim Pape Mbaye foofu soko duma noonu non jéggil foofu man ngaa yeb duma noonu non xoolal Thione Seck dama la ko ñaan rek comme Thione dama lay expliquer dama la ne may ma ñëw laa lay bañal bul tudd foofu soko may ma li may expliquer damay wax detail parce que dañ ma laaj te yow da ngay bëgg ku lay faram fàccal yaa ngi may dégg Thione Seck jamono boobu ma boole koog Nene Diallo moomu nag mayaat ma oto ci soirée Thione Seck bi ne ma suba ñëwaatal ñu dem Gambie ma joxaat la oto ma xëy dem Gambie di jëli oto ba rek samay noon yu iñaante soxor jël photo yi ne Pape Mbaye dañ doon organiser mariage yu góor jigéen fekk nag gis nañ ni maa ngi nekk joueur yi boo duggee Aline Mbaye Nder bon courage seet si ma bon courage ma taxaw ci kanam ñoom El Hadj Diouf taxaw ci ginnaaw joueurs yi footballeurs yi taxaw ci sama ginnaaw mannequin yi wër ma may jaagar def sama délégation di solo ko si meeku yàgg jonga ma yàgg ris yàgg am maanaa ak sama forme bu rafet ba may ëlbati ko di prier di jaagar yi seen xol yi dagg ñu ne xaaral ñu xeex ko xeex googu nag ñu ma xeex Ndeye Gueye sama yaay ja yal na xippee àjjanay firdawsi kenn du moom
ku ma ne bëgg nga ma dama la naan da ngay fen man xola duma kenn taxaw ku taxaw ci kaw suuf ne ma bëgg naa la dama la naan waxoo dëgg kenn bëgguma ku dul sama nday ja Ndeye Gueye imagineel 17 ans nga nekk xale bu ndaw teel a sotti macha allah yàlla wërsëgal la nit ñu baax ñëpp bëgg la Sénégal jóg li ma naan réewu Sénégal neexut a dundee waaye neex na deewee Sénégal buñ la bala ñu lay mën a songu nga tekki dara bala ñu lay mën a songu nga am dara bala ñu lay mën a songu nit ñi bëgg la bala ñu lay mën a songu ñu gis la ngay avancé waaye boo deful dara boo amul dara amuñ ci yow soxla dof lañ lay jàppee waaye boo jugee di dem ba àddina bi bëgg la dañuy jóg pour gor say tànk duñu jàppale kuy bëgg a réussir ñu jóg ne dañ may toroxal àddina bépp taxaw ñu ne Pape Mbaye la ñu jàpp da doon sëyi góor jigéen mariage góor jigéen def ma ci télé yi def ma ci journal yi sama yaay dëkk kër ngéwél ak géwél yi ni ñu mënee wax ñu yore sama yaay ni yoro jàllu ci Fuuta sama yaay bu doon keneen xam nga nu muy def tëju ci néeg day rus a génn day rus taxaw ne man maa yaayu Pape Mbaye waaye chaque jour que Dieu fait 6 heures du matin mu ñëw taxaw buntu dig ba minuit ci guddi yéen Ndeye Gueye yéen ñi képp ku ñëwaan dig di ma seet si fa nga koy fekk journal yi wër ko yaayu Pape Mbaye yow yaa yaayu Pape Mbaye pour xool ko yaayu Pape Mbaye xool lu muy wax mu ne maay ndeyam muy doom ju am njëriñ ci man doom ju ma bëgg doom ju ma yërëm booba ñu ngi ne dañuy yóbbu lundi dig dañuy yóbbu 100 mètres bay tappe suñu papier yi sama yaay ba mu ne may leen ma xool sama doom bi xam nga dañ lay may visite ma ñëw sama yaay ne ma sama yaay ma ne ko dañu war a yóbbu lundi pour ñu dem visite pour ñu dem ba ma gisee sama yaay visite ma ne ko dañu war a yóbbu lundi pour ñu dem defeere ñu 100 mètres ma ne ko ay yaay man 100 mètres bu ma fa demee 100 mètres ak man ni ma tàmmee lu baax sama kër gu set gee lal bee may tëdd climatiseur bii man na la dem 100 mètres te dégg naa 100 mètres boo fa demee booy puub nit ñi dañ lay xool booy tëdd kasaw géeg tilimaay gi ay yaay bu ma mu ne ma sëgam maa la moom sama yaay mi ngi ci dëgg maa ngi ci fen mu ne ma sëgam maa la jur man sa ndey ji musoo tàngal sama xol musoo maa wax loo xam ne lu may fàttaliku sama yaay loolu la may wax lu ma ko mënti may su ma ko mayoon ay millions daf ma naan man li nga may defal yëpp neex na dëgg la waaye lenn moo tax ma bëgg la musoo maa def mbaa nga wax ma lu may fàttaliku mu naqari ma dama ko respecté woon bëgg ko mu ne ma sëgam maa la jur te yàlla nee na képp ku tere sa ndey bu la sa ndey ñaanalee mu dal mu ne ma sëgam maa la jur man sa ndey jii nga teral sama xol bi seddal sama xol bi 100 mètres gii ñu la jëmee bu dee li yàlla wax ci alxuraan ne ku ñaanal sa doom mu dal la yàlla boo fa egg mu ne ma doo fa dem ki ma àndal Serigne Mbaye naan ko ñaanal ñu rek ndey waaye bind nañ ba pare dañoo war a dem ñaanal ñu sama yaay ne ma sa gëm ñaanu ndey dëgg la te nee nañu àjjanay doom mi ngi ci tànku ndeyam yàlla boo dem 100 mètres ay Ndeye Gueye maag yaway wax lii soo ko déggatee kenn waxu la ko man Mbaye maa la ko wax ndey dee ma déglu dee ma jox nopp bu baax bi maa ngi lay déglu dimanche ci guddi la ñu woote Assane Ndoye woo ñu foog ni dañuy yóbbu xam nga defeere bi par guddi lañ koy def defeere bi dimanche ci guddi ñu ne ñu génn leen ñu foog ne ci oto ba lañ jëm ñu ne ñu yéeg leen ci kaw ñu yéeg rek saa ngoone biram jigéen daa ngoone mboñ Mbaye pend machine mi daan ta way taayaane damel yaag sama jàllaa bi ba ma wagasu Ndeye Gueye bokk jàllaa bi nii maa yaag riis Ndeye Gueye dañoo yéeg rek xoola ku ci ne ñu woor sa tur rappel la ñu foog ne dañuy tàppe pour dem 100 mètres ak yooyu ñu jékki-jékki daan ne vous êtes libéré waaye nag dañ leen di wax leen wut leen fu ngeen làqu wala ngeen génn dëkk bi parce que bu subaa bu nit ñi xamee ni bàyyi nañ leen mën nañoo ñëw songu seen kër yi wala ñu indil leen problème. dëgg la moom. kon ñun ndey sani ndey dañoo yàgg taxaw. sani ndey dañoo yàgg topp ci ay erreur man boo gisee man ne dootuma dëgg sama tànk Sénégal tey lay leer xam nga li tax duma dëgg sama tànk Sénégal dama fa juddoo màggee fa yaroo fa. am fa ndey am fa baay duma dëmm duma jaam duma gor benn tànk judd ci famille bu baax sama ndey baax sama baay baax xëy na man maa judd rek yàlla teg ma nattu comprendre nga te ku doon bind sa bopp nu la neex ngay mel waaye nag ba ma yàlla tegee sama nattu te am naa ci jom am ci fulla am ci fayda am ci personnalité ñàkkuma ci fayda doyadaluma sama bopp yàlla téyel ma boppam aaral ma boppam sàmmal ma boppam ma juddoo Sénégal defuma fa lu bon waxuma fa lu bon waxuma fa lu ñaaw lu dul nekk géwél sama ndey di géwél sama baay di géwél samay maam di géwél ma donnu géwél doon ndaanaan xew bu am nit ku baax ku am xew woo ma dem ambiance salla mbabooral la di bégal nit ñi su ma duggee ci bés fekk koo xam ne te yorul dara
amul dara ma yëkkati la ba nga yëkkati ko nga kontaan ku am ngénte boo ëmbee sax bala ngay wasin da nga naan Pape Mbaye damay waaj a am doom jox ma sa numéro ñëpp bëgg ma siq ñëpp jàmm siq ñëpp salaam di siggil Sénégal fu ne di leen waxal lu baax xëy nag réew moomu nag xëy ma defal leen lu baax waxal leen lu baax jotewu ma ak ñoom dara ñu xëy ñu ne fa lañ may toroxalee ndéygee parce que bu seen pexe sotti woon 100 mètres lañ ma jëmee tëj ma 10 ans travaux forcés mbaa ñu yóbbu ma ca kaso ba 300 mètres wuyu yooyu doon naan seetoo seet ñu tëddee ma ba yàq sama taatu yàq sama radiateur bi ma am ko waaye yàlla dafa bañ dama ne ndéygee yàlla dafa bañ moo tax yàlla rek a jara àndal di Sénégal gépp taxawee jamono boobu matul woon 17 millions boobu ay 14 millions la 15 millions léegi la ñu bari parce que léegi amatuñu lu ñu def jur rek la ñuy def dañuy pàcc ëpp nañu 18 millions dañoo bari yaa ngi dégg dañoo bari dañuy jur Sénégal ëpp na 20 millions dañuy jur rek amuñu lu ñu def waaye jamono boobu Sénégal bariwul woon nit waaye lu mat 14 millions sénégalais genn wàll gépp dañ may toroxal Ndeye Gueye yàlla yëkkati ma génn ma ci problème boobu à l'âge de 17 ans Ndeye Gueye ma jaar foofu te ñu bari jaar nañ fa rëcc ñu man ma jaar fa rëcc yàlla dugal ma Amérique teral ma sagal ma siggil ma ci samay kanamu nawle ku xooloon Mbaye mañ doon toroxal 2008 xoolaan Mbaye mi ñuy toroxal ren di nga ne macha allah kii niñ koy toroxalee neex na Ndeye Gueye kon dinaa delluwaat Sénégal man sangu Sénégal nga xam ne du ñu fàtte lu bon du ñu fàtte lu ñaaw du ñu fàtte lu ku ñu bëgg a toroxal àpp nañ ko ba sa biir bàmmeel man dinaa delluwaat Sénégal sangu ne biir jigéen ak sama teraanga ak ni ma jongamaa ni ma riisee sama yaram yu xamatul CFA sama yaram bi di xeeñ dollar di xeeñ euro di xeeñ pound di xeeñ corona ma safal ko jamaa ba mu saf safal ko or ba mu saf sàpp naa dellu Sénégal ñu may wër ndiiraan ñiy yor yat maire yi jaay gerte caaf génn jaaykatu kew ya génn élèves ya jàngi woon génn ña dawalkatu séret ya génn ña doon sikkar sa koñ ba génn baay faal yi génn yaay faal yi génn ña doon daayira génn ñëpp génn ñu ne Pape Mbaye ñëw na ñu yor ndiiraan ku ne yor man dama dof ma jinne jàpp ma fantongalu ma Sénégal daal ak samay mbokk ak sénégalais yi xoola comme que dëkk naa fa 17 ans réew moo dëkk 17 ans defe naa dara sàppiwu la dara namatoo ko fa def naa fa lu ne falaa màggee falaa yaroo xam nga daal maa ñoom nañ joxante rendez-vous bi ëllëg yombal xiyaam buñ taxawee yàlla ne ma ca sénégalais nga bokk boole war waaye fii nii maa fa demul tey maa fa demul ëllëg kuy toog naan ma boo fi ñëwee ñu lokk la réew moo xam ne toujours suñu waxee dañ la naan boo fi ñëwee ñu rey la boo fi ñëwee ñu dóor la ma baleen fi dem ci réew yi nga xam ne ma baleen fi dem ci réew yi nga gis nga Gambie gii may dem Gambie fa laay dem duñ ma ne boo fi ñëwee ñu dóor la duñ la ne boo fi ñëwee ñu rey la duñ la ne boo fi ñëwee ñu toq la Gambie su ma demee damay yóbbaale samay dollar su ma demee jël samay dollar denc ñu yëkkati seen xaalis may ma yëkkati seen teraanga may ma olof Njaay nag nee na ku lamb yaa tey daagul fañ la ndami Sénégal boo waxee ñu ngi naan boo fi ñëwee ñu rey la boo fi ñëwee ñu dóor la man dinaa xam capable sénégalais xam soxoram xam iñaanam li ma ne Sénégal bu jubloo ci lu baax pour def lu baax da ciy effet waaye bu jubloo pour def lu bon 1000% la ciy am su ma fa duggoon léegi salaamaaleykum sama pënu oto la ñuy bënn may ma riit ma ba ci maître Seydou Diagne mii ci la bokk avocat Karim Wade bi sëy ak Marie-Jeanne ci la bokkoon ak maître Pape Mbaye mi génn àdduna tey ak maître Babacar mi génn àdduna ak ñeneen ñoo xamante ne tey fàtte naa sax seeni tur mais gis nga dara bu amee da ngay tey rek chaque jour jàngat la fekk sama waaja ndeysaan bi ko sama yaay woowee Sédio Mbaye woo ko pass ko sama yaay Sédio Mbaye jàngat ni tey muy Alaaji Baara mu Serigne Fallou bi coow li amee biñ ko woowee wax ko jàpp ko dane dana ca fanaan ay guddi de waaye bu génnee dina ci am ndam loo xamante ni kenn dootu ko téye ci àdduna Alaaji Baara lii la waxoon man su ma juumul nday bi nga génnee ci coow loolu ci la Youssou Ndour njëkk a yóbbu Bercy déedéet man 2005 laa dem Bercy 2005 laa dem Bercy 2007 la affaire bi am Bercy bee yëngal affaire yi ñu ne déggee dootul dem Bercy Youssou Ndour wetti na ko ak Amérique bi la loolu am fa tekki waaw léegi ñu ne dootul Youssou Ndour dootu ko yóbbooti fenn ndax deram yàqu na ñoom dañoo bëggoon yàq sa xam nga man lu ñu bëggoon Sako man xam nga lu ñu bëggoon Ndeye Gueye man dañu ne woon comme que man maay géwélu VIP keroog ba Bruno Messi di takk xale ba Nafi Ndiaye Bruno Messi di takk Nafi Ndiaye ca Almadi xoolal célébrité yi artistes yi ku ñëw ñu téye la ci buntu kër sa buntu kër ga man ma ñëw gaare sama oto beeg sama gàngoor
ñu ne ma Mbaye duggal tubaab yi wër ma joueur yi wër ma ñu naan Pape Mbaye ñu xëyati bu ko def foofu de doomu Juma Jeng Jaxate dinaa la dóor yoo xam ne doomu Juma Jeng Jaxate doomu Juma Jeng Jaxate la diva ki ñawal président yi Juma Jeng seeni di takk Ami Kebe doomu Njuga Kebe Almadi géwél yëpp forom géwél yu mag yi ñu mag a mag ñi woykatu mag yi ba ci woykatu ndaw yi ku ñëw ñu ne la ñëpp taxaw ci bunt bi ku ñëw ñu ne la Juma nee na tey réception la xale yi la ñu bëgg foofu benn géwél du dugg waaye bu subaa ñu daje burgi ba kër Njuga Kebe géwél yëpp dinañ dugg way ku ne ambiance ñu ne kenn rek lañ fi soxla te xale yi ñoo ko réclamé muy Pape Mbaye rek ma tër sama bopp ba dooxal sama ndigg la jaagar ci samay nawle dugg ñu ne xaar man ñu bari nee nañ man ba ma génnee Sénégal ñu bari nee nañ géwél yi ñoo ma naawtal pour ma dem te mën na nekk waaw mën na nekk parce que ndaanaani Sénégal ñu bari dañu soxor mais man gëwma loolu man yàlla moo ne woon dama war a génn Sénégal parce que dafa am teraanga gu ma war a am xëy na tey bu ma toogoon Sénégal xëy na tey dama ne xëy na tey bu ma toogoon Sénégal xëy na dee naa wala perte naa wala doon naa bu ma toogoon Sénégal parce que Sénégal dañuy xewal xëy na xewi naa ma nekk jaaykatu café Touba xëy na tey jii jaaykatu café Touba laay ne wala ma nekk dawalkatu Jakarta wala ma nekk dawalkatu ndege wala ma nekk dawalkatu seret wala ma nekk marchand ambulant wala ma bokk ci xëy di taal pono yi naan gassa soo ko laalee wala ma bokk ci naan soo ko laalee wala ngay taal pënë Mbaye wala ngay lakk ay wala ma bokk ci ñi nga xam ne ñu jël gaal di dem bàyyil gaal yi nag tànk wala jaar koy wax doo bàyyi gaal da nga wax ci Mbaye pënë yi ange Mbaye xam nga lu gën a garaaw man ci sama cas non c'est bon parce que man li ci gën a garaaw mooy ay affaire yoo xam ne man daf may du ma ko fàtte mukk laa la Mbaye ñu déglu kaaw nday bi parce que dafa am benn jour après bi affaire yooyu jeexee màggalu Touba dafa jot ma dem màggali ndeysaan Serigne Ngagne di ma woo jotuma ñu jox ko sama numéro yaay mu woo sama yaay boobu sama yaay ngi Touba mu ne ko man de damaa demoon kii Pape Fall moo nekk Kédougou Pape Fall bi théâtre kees moo nekk Kédougou kër benn mbokk maaraam bu mu demoon bi mu fa demee dafa gis lu doy waar Ngañ daan ni ko Ndeye Gueye la ñu bëgg mu woo Pape Fall nu mu gën a gaawee sama yaay jox Ngañ sama numéro Ngañ woo ma téléphone bi ma Ngañ woowee téléphone expliqué wu ma jox ma numéro Pape Fall bi ma joxee numéro Pape Fall ma woo Pape Fall ni ma man de damaa ñëwoon fii Kédougou ginnaaw Kédougou xaw ma fan la daal ne dafa ñëw di seet am benn pa mara bu mu fi doon seet mais bi mu ñëwee doomu pa mara bi daf ko expliquer parce que pa mara bi gumba la daal doomu pa mara bi daf ko expliquer ni ko man de dafa am koo xam ne dama ko bëgg trop ci artistes yi Sénégal fecckat la mais dañ fi indil sama papa ay mbiram parce que kooku mooy defaral papaam liggéey bi juróom-ñaari ginaar yi gumba ginaar bu nekk ñu takk ci sama photo Pape Fall mu ngi may dégg bu kees ak Serigne Ngagne ñooñu ñoo ma sauvé sinon kenn waxatu ko mu jox ma ndaw si expliqué ma ni ma man dama laa bëgg rek te yàlla tax te xaw ma la musuma laa gis mais lii ñu indi fii tey buñ ko defoon tey da ngay dee wala dootoo jóg say tànkay bañ Allahu akbar ma ne ko ñaan naa la rek ngir yàlla gémmi Seydina Muhammad damaa nekk ci màggalu Serigne Touba gii lépp lu ma waay yéene ci lu bon yàlla bu ma antu ci man ci màggalu Serigne Pape Fall ndeysaan boobu laa ko jàppee ba nii Pape Fall bi théâtre ci ñoom Serigne Ngagne xam naa ko te mi nekk pël bi des fois xam naa Pape Fall boobu moo ma sauvé ci loolu sama yaay nag affaire bi jàpp ko mu feebar ci loolu ma di ko jéggulu tamit parce que dama koy baalu fu ma toll man lu sama yaay dama koy baalu fu ma toll baal na la de parce que sama siiw lim ci daj man mënu ma la ko expliquer baal na la Ndeye Gueye baal na la dara sa yaay baal na la Ndeye Gueye ba tax Pape Mbaye mani ba tax sa yaay Pape Mbaye mu sacrifié addu
réseau bi mu ngi daw. aduna moom mu day ak njaboot. Malick nday waxal ñi lay seetaan ñu tapote. comprendre nga. waxal ñu tapote. live bi daa yàgg quoi moo tax. tapote leen live bi dafa yàgg moo tax tapote leen ko. Ndeye Gueye naanal ndox bul jooy. balaa ñu koy dagga. naanal ndox bul jooy dama ne la sa yaay baal na la may ma rek. mani sa yaay waa naanal ndox naanal xam naa yow boo kii di ko dagg bàyyi di ko dagg xam naa day bañ a jooy. non garaawul parce que. non naanal ndox. parce que. naanal ndox parce que bi ma feebaree rek su ma xalaatee moment bi ma tëddee feebar 3 jours yi ma def hôpital rek muy lundi mardi. waa ñu téye ma hôpital yéen a gàttu ak ñii. ñu téye ma hôpital mardi mercredi. hôpital ba la ma fekk mook sama papa sama yaay sama yaay naan ma sa feebar bu la naree rey yàlla na ma rey. bilaay comprendre nga. moo la bëggoon ma génn mercredi. waaw non ma génn mardi parce que lundi laa dem ci hôpital ba mardi ma génn ay 5 heures ci ngoon am sama benn xarit bu ma seet si yëkkati 80 000 may ma dénk ko xaalis mu ne ma loo bëgg ñu togg rek man sax maa ne ko yow lan yaay lan nga bëgg ñu togg leen mu ne tee ñoo togg vermicelle yu yàpp rek ma ne aram kaay ndugg ñu togg vermicelle yàpp ma tëdd ci salle bi nii ay 5 heures ci ngoon mu jox ma samay garab ñëw fekk ma ni ma naan nga sa garab yi lekk nga ba pare fonde bi ñu la toggoon lekk nga ko ma ne ko waaw mu ne ma xaaral ma jël mbuus dugg sama ne génne mbuusu garab yi indi ndox indi kaasu ndox jëkkati ma toog mu may jox sama garab yi naan ma sa feebar bi bu la naree rey yàlla ma rey. dëgg la. barki Seydina Mouhamed ci guddi ga la dee 3 heures du matin. Ndeye Gueye bàyyi ma bala may xaru di naan eau de javel. kan moo waroon dem Malick baay bi daa foor. Malick ku waroon dem yow yaa waroon a dem ni ma déggee moom yow la quoi. kan moo waroon dem du man. te wëju dafa weccee boppam ak yow. dafa weccee boppam ak yow ma jëmm ji. waaw léegi posé bi muy dem sacrifié boppam. parce que 3 heures du matin bi ko affaire yi bi muy sukuraat ñu di ko génne di ko yóbbu hôpital maa ngi tëdd maa ngi feebar mais dafa yuuxu sama tur Ndeye Gueye ci buntu kër yi ñu koy génne mu bañ. Ndeye Gueye ma ne ko yaay mu ne ma maa ngi dem dénk naa la sama njaboot gi ma ne ko yaay da ngay dem ñëwaat mu téye sama loxo téye ko bu baax nii. ci buntu kër gi barke Cheikhul Khadim billahi wallahi wal kitaab barki laa ilaha illallah. ñaanal ndox Ndeye ma dénk naa la sama njaboot. Ndeye Gueye noppil Gueye noppil. coono bi ma ko teg ci àdduna coono bi ma ko teg. waa noppil Gueye xaaral xaaral ma génn live bi nag bu fi jooy ma damay génn noppil mbaa ma génn. du ma jooy billahi wallahi waa noppil doo jooy lii ngay def lan la. ah boo fi jooyee damay daanu étage laa ne 10e étage laay jóge daanu ñu ne mbaaye dee na Dubaay sénégalais yi sabaru. hay doo noppi mani dama ne la li nga wax maa fekke la police bëgg dama ne maa fekke la police bëgg yow say ameloo ko ak sa yaay ameloo ko ak ñaanam nga moo la dal ndeysaan gis nga ñun sani ndey soo gisee li tax yàlla teel leen a jël parce que yàlla da leen war a yërëm dugal leen àjjana ndax dañ leen tooñ sénégalais ku mu joteel moo la tooñ man nee naa bu ma fekkee sénégalais muy xeex ak chinois wala japonais yat laay jël yen ko sénégalais bi mu ne dell ci suuf ma soog a laajte lan moo xew parce que xam naa ni moo tooñ danoo mën a tooñ tooñ rek la ñuy def tooñ rek sénégalais danoo mën a tooñ sa yaay nag ameloo ko ak dañ laa tooñ Ndeye Gueye te sa yaay xolam sedd na ci yow gis nga man bi sama yaay di gaañu fekkuma fa Ndeye Gueye wallaay fekk la fa dëgg la sama yaay bi muy gaañu 2014 mi ngi ma fekk Las Vegas may liggéey dama toog tëdd ba guddi di nelaw gént sama bëñ wadd sama bëñu biir moo jékki-jékki ne wadd ma yeewu ma woo sama benn yaay matitaal ne ko matitaal mu ne ma ma ne ko man de démb damaa gént sama bëñ wadd sama yaay dimanche lundi la gaañu samedi ci guddi maa ngi ko yónnee teraanga ay bagage mu jël ko naan ma mbaaye de lii bu ma ko sañsee surtout lam bii booba maa ngi dem xew ñu may ma benn lamu oor mu ne ma surtout lam bii bu ma ko sañsee ndakate man sama yaay mi ngi tëdd hôpital ndakate man sama yaay mi ngi tëdd hôpital te yëguma ko parce que dafa woo sama rakk yi sama yaay daf ma bëggoon bëgg goo xam ne du bëgg sax bu feebaree ma yëg ko mu woo sama rakk yi mu ne leen képp ku ne Pape Mbaye maa ngi tëdd képp ku ne Pape Mbaye maa ngi tëdd hôpital dinaa dog ak yow àdduna ak àllaaxira sama rakk bu góor bi samedi bi ma waxee ak sama yaay loolu ba pare mu ne ma maa ngi nii
ci kër gi gis naa bagage yi ndakate bi muy wax bagage yi nekkul ca kër ga mi nga hôpital parce que bëñam moo doon métti ñu opéré ko docteur yi opéré biñ ko opéré ndakate bëñ bi dafa infecté ñu daggaale ciiñ bi nag neewi kanam bi neewi ñu yóbbu ko Philippe Senghor di ko faj Sénégal mënuñoo faj ñu koy jox ay antibiotique ba infection bi nekk ci yaram bi nag neewi kanam géeg yëpp loolu moo ko rey waaye bi mu nekk hôpital daf leen ne bu leen ko wax Pape Mbaye chaque jour ma wax ak moom mu ne ma maa ngi ci jàmm naan ma Sangoné Birame Jigéen moom la ma wax lii la ma daan wuy taawoo Pape yaay taaw wuy taawoo Mbaye yaay taaw si yaay jaaxle yooyu la may wayal waaye keroog wayalu ma loolu mi ngi ma ne Sangoné Birame Jigéen gis naa bagage yi waaye ma ne ko yaay tey sa baat bi dafa sedd mu ne ma dama tëdd nii waaye maa ngi ñëw su ma ñëwee dinaa ci sañse photo wu léegi nag sama rakk bu góor bi woo ma téléphone rëcc mu ne ma grand ma ne ko mu ne ma mère bi dafa feebar nee na ma nag bu ma la ko wax waaye su ma foog ma wax la ko pour en cas parce que mère bi kanam gi moo neewi kenn xamul lan moo ko neewi nii dafa feebar ma ne ko feebar ma jël sama téléphone ma woo ko ma ne ko nday mu ne ma ne ko taalal sa caméra da nga feebar mu ne ma feebaruma ma ne ko monsieur nee na ma dangaa feebar mu ne ma day duul carrément di ko saaga naan day fen maa ngi nii feebaruma ndakate boobu mi ngi tëdd ci la l'hôpital bi continuer di wax mu ne ma dama la musa wax lu dul dëgg ma ne ko déedéet mu ne ma feebaruma léegi nag ma daal di coupé tëdd ci guddi gi ma tëdd di nelaw sama bëñ bi ci biir jóge ci kaw wadd ma gént ko ma yeewu wax ko Macky Tall fekk dama am benn li Macky Tall Las Vegas mooy ki ma penda sekk di way Macky Tall Mati Samba Tall sama yaay la ku baax ak tumaane jëkkëram lu ne lañ may defal yaa ngi dégg ñoom ñoo nekkoon sama yaay sama papa ma wax leen ko léegi ma jël dama am benn livre boo xam ne dafay firi gént livre alxuraan la day firi gént ma jël livre bi ma lire ñu ne si tu as perdu un dent tu vas perdre un de tes parents rek sama fit wi ne tëf ma yeewu jàpp ba set julli woo Macky Tall ne ma ñëwal sama kër ma daal di dem kër Macky Tall léegi nag dama waroon a ñibbi parce que dama war a liggéey ji ci samedi bi léegi bi man ñëwee kër Macky Tall man su ma ñëwaan damay toog di fecc di ambiance ma ñëw rek sedd Macky Tall naa ma Mbaye ni nga amee jikko tey moom dangaa dikkale ñoom jaara